بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين مبولي مبوكي نكتي جروبو لا ينتبير في الإسلام مانجلين دي نيو di jiital ca nuyoo ba nag ñi jiite groupe bi tàmbalee ca soxna Ndey Xujja ak cheikh bi nga xam ne moo doon ubbi waxtaan wi léegi dama xamul tur wi ak mboolem mbokk yi nekk ci groupe bi yépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen sant bu baaxit nag ci dalal gi ngir ñu dalal ci groupe bi ngir ñu laayante ci biir loolu ñoo ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax ndax ak yombalal la suñu liggéey pour ñu mën a jàllale kàddug lislaam ca nam gën a sore kon ñoo ngi leen ci sant ci gi yaatal ci bi groupe jazakumullahu xayran tey nag ñu bëgg a waxtaane ci tombu waqfu danañ leeral lan mooy waqfu ak ban importance la am ak ndaka la gaawe ci régler problème yi nga xam ne lépp lu aju ci taxawal l'islam mën na koo am ci côté financement waqfu mooy lan waqfu moo sarxe benn lañ waaye na muy demee rek la ñuy wóote sarxe xam nañ ne mooy nga génne dara rek sarxe ko fi sabilillah waqfu it mooy loolu waaye nag la nga xam ne danga koy sarxe yi ñu joxe ko mu jeex nga xam ne kooku daf koy jëfandikoo rek mu daal di jeex loola mooy sarxe bu dee nag lu fi des la di jariñ nit ña njariñ lay continuer fañ koy def di ca gën a jariñoo loola moo tudd waqf kon bu ma la ko doon misaal waqfu alal lay doon yoo xam ne nit ki da koy génnee ci moomeelam daal di koy jox l'islam jox ko yàlla defal ko ko fam bëgg moom yàlla moo xam ci ban béréb nag la jëm moo xam ca jàkka ja la jëm ca daara ja ca jirim ya ca ñu ñàkk ña ca jihaad ja fi sabilillah ci lum jëm rek nga ne daal lii moom léegi loolaa ko moom léegi loolu nga génnee noonu luy liggéey la di indi njariñ wala moom ci boppam ñu mën koo jariñoo njariñ lay des loola nag lu ci génne ci njariñ rek foofee mu jëm fa lay jëm bu ma la ko doon jox ci misaal état yii xam nga état du nit nekkul ne dañ naan nit sàngam kii mooy état ba ci président bi nekkul ne mooy état de état dañ naan réew mi day dafa war a am état boo xam ne moo koy jiite nga xam ne ñoo koy doxal léegi nag état boobu dafay laaj ay oto laaj ay jumtukaay yu bari yu ñuy jëfandikoo laaj ay kër lépp rek loo xam ne mooy tax ñuy mën a doxal la ñuy doxal léegi nag loolee état moom dëgg la amaana ci nit ñi lañ ko jële nit ki lañ dagg ab soldom def ca kee ñu fekk am njaayam wala dara ñu am luñ ko ca taxi def ca kee ñu fekk suufam am luñ ko ca taxi def ca noonu la ñuy def ba ab xaalis bu bari daal di dajaloo ñu ne xaalis bi état ko moom léegi nag ci xaalis boobu ca la état di jënde ay otoom ak këram
di ca fay ay soldoom di ca fay lépp lu mu war a fay lépp lu mu war a financer rek ci xaalis yooyu lañ koy jagleel. mbirum waqf fii noonu la demee nit ki mooy jël ci alalam daal di koy def ci loo xam ne dañ naan lislaama ko moom bu ko ci xasee def nag génn na ci moomeelam léegi nag loola lu ca génnati loola nag di dem ca loolee di dimbali lislaam te jagleel ko. kon masalan nit day mën na ne damay def waqfu fu ma koy jaare mooy sama alal ji ma am laay dagg laay jël dara génnee ko ne nañ ma ko defal ab waqfu. bu ko xasee génnee ne waqfu la fi sabilillah doonul loo xam ne dañ koy séddale nit ñu lekk ko mu jeex déedéet, waaye dañuy xool luñ ciy def luñ ciy taxawal ba loolee ñu ca taxawal di génnee dara moo xam ay bénéfice la yu muy am bénéfice yooyu di dem ca fañ ko fa mu bëgg mu dem fa. kon loola day daal doon waqf. waaye nag dana duggit nag ci beneen façon waqf boobu mooy fekk nit ku ñuy former masalan lam aajowoo ci formation ba yépp ñu koy defal masalan am ndongaa ngi loo xam ne dafa soxlaa jàng soxla na ku koy fayal soxla na lum lekk soxla na lum naan soxla na fu mu tëdd soxla na fu courant bu mu taal soxla na yu bare bari soxla na lum fayam njàngam ñu defal ko loolu ngir moom mu mën a jàng mën a jot ca njàng ma njàng moomee bu paree moom mu mën caa jariñu kooku waqf la parce que booba waqf boobu moo amal nit kookuy jàng noonu normal. mën naa doon ca tool bee nit ki jox ko ne tool bii daal nañ koy bay luñ ca bay lu ca génne dem masan ca daara jee wala ca jàkka jee wala ca ndonga yee moo xam moom mooy wax fan la jëm. mën naa doon ab bitig boo xam ne dañ koy génnee dañ koy taxawal ne bitig bii day waqfu bee ko moom nga xam ne lu ca génnee la tax ñu amal waqfu ba ca la jëm. mën naa doon ay oto yoo xam ne dañ naan oto yi day waqfu bee ko moom bu dee oto yu liggéey la ñu ne luñ liggéey lu ne ci li tax ñu taxawal waqf bi ca la jëm. wala jëmmi oto bi ci boppam sa waqf bi moo koy moom di ci dox ay soxlaam mooy ya ñuy aajowoo ca liggéey booba masalan bu doon ab école la école bi aajowoo di jëli ndonga yi ak di leen delloo ak di jëli jàngalekat yi ak di leen delloo ak di daw ci luy daw ci ay service am moo xam di jëndi ya ñuy jëndi ca marché ba wala di jëndi mat wala di jënd lenn ca ya foofa di soxla oto yooyu di ko daw. kon jëmmi jël oto bi ci boppam jox fiñ koy waqfu kooku waqf la. wala jël oto bi di ko liggéeyee di ca liggéey lañ cay liggéey lu ci génne jimaat ca fañ koy waqfu moom it benn bi la. kon defe naa ne waqfu ñëpp xam nañ mooy lan. ñu ñëw nag ci deuxième phase bi. deuxième mbir bi ginnaaw bi ñu xamlee waqfu mooy nag ñu ñëw ci importance bi mu am. loolu nag lu yomba xam la moo di ne lépp lu yàlla diggi ci sarxe rek mi ngi ci waqf parce que waqfu sarxe la. kon xadis yi ñëw ci sarxe ak aay yi yépp lépp lu mu cay wax rek mi ngi ci waqf. loolu nag buñ ko bëggoon a xam maanaam kooku ay waxtaan lay doon ndax buntu sarxe ak joxe ci yoonu yàlla ginnaaw bi wax ci mbirum wéetal yàlla ak wax ci mbirum julli boobu mën nga ne mooy ñetteelu tomb bi ci alxuraan ci nim ci baree ci di ci soññee borom bi nu ne waxe na ko ci ngir soññee ci parce que loolu mooy lii taxawal lislaam. islam buñ ne jàkka na taxaw naka la jàkkay taxawee te nit ñi duñ génne bu dee ne ku ne da nga ne man kat sama yëfi bopp rek moo ma ñor sama kër samay doom sama dépense seenum njàng samay doom sama nu may fayee courant nga xam ne sa soxlay bopp. kon ndax genn jàkka dana taxaw ci kaw suuf jàkka du fi am ndax foo jaar ne damay génnee loo xam ne pour taxawal jàkka la
keneen def ko jàkk door a am ndax jàkk moom kenn moomul bokkul ci soxla yi nga xam ne dañ naan nit ki ci soxlay boppam la bokk waaye kooku daa bokk ci soxlay lislaam bi niki noonu buntu boo jël ci mbirum lislaam alal day bokk ca la koy doxal léegi nag foofu jullit ñi fuñ jaar yëg ni ñoom dong ñoo ko mën a taxawe kem lañ yëg loola nag kem la ñuy taxawee ci loola am waaye buñ ca sàgganee da ngay gis mbir mooma daal di néew doole da ngay dem ci réew yoo xam ne ñoom dañoo ittewoo joxe fi sabilillah day dem ba ñiy joxe dañuy bare ba léeg-léeg nit di joxe dara ku ko jël ci moom di jafe mën naa cee joxe misaal fële ca Madinatul Munawwara bu koor gi ñëwee ñi lal seeni sufra mooy seeni napp ngir teg ci ay ndogu yoo xam ne ñoo ko togg seeni kër ba indi teg ca lañuy cee teg yépp ñooñu dañuy bare ba dañuy àgg nag ci mujj nag di xëccoo ay nit pour ñu ñëw ku leen ndogul nga xam ne nit ki moom bu ñëwee ca jumaa ja jàkka yonent bi léeg-léeg day am jafe-jafe ci kan lay toog ndax niñ koy xëccoo ku ne naan ko sama bos ngay toog kii naan ko kaay fi jàppal kaay fi rek ñëw di waaxu jëmale ko ci bosam keneen ni di ko jàpp di xëcc fee nga xam ne duñ ko bàyyi sax moom mu dox pour xool ba xam fan lay dem pour toog fa ndax ku ci ne dangaa lal te bëgg a am ay client kon loolu mooy indi ñuy dem bay xëccoo ki war a toog waaye bu fekkoon ne nit ñi dañoo jëmul ci loola nga xam ne kon ne daal yaa ngi xalaat rek ne naa togg ci sama biir kër ànd ak sama njaboot toog lekk ko mu daal di jeex comme ni mu amee nag ci yeneen réew yoo xam ne ku ci ne sa bopp rek daanaka doo faral di gis kuy lal nappam ca jàkka ja ne ñëw leen ndogu fii waaye ko ne daal sa kër rek nga toog boo dogoo yaag sa waa kër la ngeen di togg yépp yéen a koy lekk daal di dem toog seen yoon bu doon ne looloo am kon moom ndeysaan ka amul lum ndogoo ci këram daanaka moom day jaaxle mën naa dem ba ngoon jot du am sax fu mu lekk ndax bu ko doon wër fu mu jaar dugg ci kër ñaan te loolu yombul bu ko defee bu muytul moom day des ca mbedd ma du am sax lu mu lekk far bu doon ne it kenn dong ko def loolee mu def dana nit ñi dañ koy xëccoo ndax aajowoo guñ koy aajowoo te moom mi koy def tu néew ca doole lool ci matale ko moo tax ab xëccoo nga cay gis lum indi rek du doy dañ koy xëccoo waaye gis nga fële ba ko ñépp jëmee dawee jëm ca ba nga xam ne ñu bari ci ñoom dem lal ca jàkka ja moo leen di gënal ndogoo seen kër dem na ba yow nga am place boo lal ci jàkka ji rek kooku problème la ndax place boo ñëw rek fekk na am na ko fi daan lal te du duutu la du nangooti mukk nga lal fa moom moo fay lal ndax nit ki fi mu xas tàmbalee lal moo cay continuer lal ba keroog weeru koor way jeex léegi kon place am la te ñooñu dañuy teel a ñëw daanaka 3 heures rek gis nga ku ci ne ñëw lal ba mat sëkk toog xaar nag jëme ngoon ndax même bu doon ne yaay lal ci place bi waaye ñëwoo yeex a ñëw am na heure yoo xam ne buñ ca àggee nag keneen mën na fa lal te boobaa boo ko bëggee yëkkati day am jafe-jafe moo tax kon day teel a ñëw nga xam ne 3 heures rek gis nga daanaka fépp lal nañ ko ba pare foo gis rek ab sufra la mooy ab napp buñ lal boroom daal di tàmbalee ñëw di teg ay bagaasam kon nit ñi nañ dawee jëm ci joxe fi sabilillah loolaay waral kon la ñuy joxe dem ba ña koy aajowoo sax duutuñ bari lool nga xam ne buñ noddee nit ñi dañuy lekk ba bu ñuy julli lu baree fay yàqu ci ay xeeti tàndarmaak ak xeeti yu kenn xamul yoo xam ne nit ñi dañ koy mujj yëkkatiwaat noonu ndax liñ indi dafa ëpp fopp ñi koy lekk liñ soxla fopp sax ku ca mën a jëlaat la ngay jëlaat yóbbuwaat sa kër ba suba wooyu laa la ca des mu doon balit rek noona kon loolu day wane ne importance wu joxe
ci l'islam mooy loolu mooy dooleel l'islam. tey bu fekkoon ne suñu réew yii nit ñi ñi ngi joxe ci l'islam niñ ko war a joxe kon daray l'islam du fi tumranke day mujj léppi l'islam dafay am doole lool léppi l'islam it buñ ko taxawalee lu am doole lay doon waaye nag bu loola manqué joxe ba néew ay ñenn rek ka cay nekk ña ci des ñëpp jàpp ne loola moom daanaka bokkul ci mbir yi loolay waral mbiri l'islam yi di dellu gannaaw. kon boo gisee tey suñu réew lan moo leen dellul gannaaw lool ci mbir yu bari ci yu aju ci mbirum l'islam bi buñ ne daara nga gis daara néew doole lool ba jiggi dayo nga xam ne ña fay jànge dañuy mujj sax seeni waajur dañ leen di fayal ca loolee ñu leen di fayale ca la ñuy dund sëriñ daara ba it ca lay am lu muy suturloo te fay ga sax léeg-léeg day néew doole lool ña koy defit ñoom it léeg-léeg néew ca doole lool nga gis doomi jullit ñu bare bari bëgg a jàng seen doom taxaw ñu bëgg a jàng alquranul karim mënuñoo jote ca daara yee di fay ndax nii seenu néew doole te daara ya nga xam ne ñoom dañoo taxaw ne ñoom it fayiwuñ ñoom it dañuy gën a néew doole ba njàng ma la ca war a aju sax du mën a nekk parce que lan ngay jëlee jàngalekat boo xam ne bu maîtriser jàngale la pour mu toogal la sa daara di la jàngaleel foo jaar di ko fay boobaa ñoom bu dee ne fayiwuñu fu ñuy jëlee jàngalekat boobu day mujj moom suñ daara bi rek mooy sañ a toog ne day jàngale tiim nombre boo xam ne mënu leen a jàngal ndax dafa bari fan lay jëlee lu mu leen di dundale day mujj ne leen dem leen yelwaani wala boog bu dee ne moom ci boppam moo leen bëgg a dundal la muy dunde du mën a baax parce que fayiwul te daa toog di jàngale kon fan lay jëlee googu dund dana dem sax ba boo muytul gone yee seeni dëkkin sax du demee noona mu doon dëkkin wu xat wala du doon lu jaadu ndax lan amul fu mu leen dëkkal ndax fayiwul kon kay fayu la muy fayu dana tax ba ñi néew doole ñëpp duutuñ mën a jàng te ka fayiwul moom it dana néew doole ba daanaka njàng ma du baaxati loolu lépp nag li ci gaaw ci jële ko fi mooy nit ñi jëmaat nag ci joxe fi sabilillah waaye nag joxe booba du ñëw rek daal di joxe fee lu ñuy lekk wala lu ñuy naan rek ñu daal koy lekk wala naan ko mu daal di jeex wala yu mel noonu waaye jéem a xalaat ci taxawal ay awqaaf mooy waqfu alal ji nga ci di xas def na nga yëg ni alal la joo xam ne juy des la tuyaaba ji day continuer feeg loola ma nga fay jariñ li nga def ci waqfu bokk na ci yi nga xam ne nit ki day faatu ba pare mu koy jurelaat ay tuyaaba ndax nit ki bu faatoo ay tuyaabaam day dagg xasee faatu rek ay tuyaabaam dagg na ndax julleetul wóoratul ajatul màkka defatul yooyu yëpp tuddatul yàlla nang moom faatu na tëj nañ ay carneem mais nag dafa am jëf yoo xam ne daf ko fay defoon muy continuer yooye moom tuyaaba ya ciy jóge da ko fay fekk si loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ne bu doomu aadama bi faatoo ay jëfam dagg na ba mu des ñett xam-xam boo xam ne daf ko jàngale woon tas ko wala sadaqa jaariya mooy waqf sadaqa jaariya mooy waqf mooy li nga xam ne da nga ko joxe ci luy des muy continuer wala doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal mooy kon njaboot gu baax yoo xam ne dañuy jëf yu la fay fekk si ñett yooyu mooy liy des am na yeneen xadis yoo xam ne yeneen yem ci tudd yooyu yëpp boo ko dee xool di ñëwaat ci sadaqa jaariya bi muy wax naan dex gum dawal wala kaamil bu mu donnale wala yooyu yëpp boo ko dee xool ci sadaqa jaariya la tudd fii de koo lëm sadaqa jaariya mooy lépp loo xam ne danga koy def mu des fi njariñ li di continuer même boo dee xool sax ci xam-xam bi kooku façon sadaqa jaariya la maanaam façon waqf la waaye kooku daa jëm ci waqfu xam-xam du waqfu alal kon li nga xam ne da nga koy def
njariñ li di fi des loolu da ngay faatu tuyaaba yi continue mel na yow yaa ngi àdduna di dund. kon nit naka lay def ba faatu fekk moom mi ngi jariñ doomi aadama yi ba léegi yàlla di ko ca fay mooy day def waqf. masalan foboon nga bitig bii ne def naa ko waqfu fi sabilillah lu ci génnati na dem ca daara jee wala na dem ca fee jàkka jee wala na dem ca cirim yee wala na dem ca nàngam bitig ba continuer fa la cay génne ci ay bénéfice ak yooyu di dem nit ki daal di faatu léegi lu jógee ci bitig ba dem ci ñee rek moom dañ koy bindal ne ah tey de sarxe nga nàngam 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 fii affaire baa nga fay des rek. kon loolu mooy wan ne day mel ne yow da nga fee des di ko def day mel ne bis bu set heure bu lee joxe rek yow it joxe nga parce que yaa ko def sa alal nga jëloon joxe muy liggéey la ciy liggéey di dem ca ñee. da nga fay defoon ak kër ne nañ ko def daara kër gi ci boppam nga ne nañ ko def daara ay donga dëkk fa feeg donga yaa nga fa dëkk rek yow dañ lay bindal sa tuyaaba bis bu set ñu ne ah dëkkal ngay donga de affaire bi continuer rek ba feeg loolaa ngay am. dañ ko def kër gi ne lañ ko luye lu ca génne dem ca daara ja feeg loolaa ngay am rek ña ngi la koy bindal ña ngi lay bindal sa tuyaaba. dangaa def ne ab commerce yi ngi yaa xam man façon commerce nga jël ci commerce yi ne lii daal jagle naa ko waqfu mooy lu ca génne rek waqfu baa moom mooy lee moom li nga xam ne moom ngay taxawal loola booba loola lu ci jëm rek yow sa tuyaaba day taxaw. léegi nag bu ñu demee ba tàmbalee xam luy waqfu bëgg koo jëmmal foofu nañ jël yoon yii may bëgg a wax ndax waqfu mën a dund bu baax mën a am njariñ. yoon wi gën a gaaw ci dundal waqfu pour mu àgg fa mu war a àgg nga xam ne nit ñi dañ cey jariñu ga gën a yaatu mooy ñu jël waqfu mooy alal jiñ bëgg a waqfu di ko wutal yoon yuñ koy yokke comme ñun suñu alali bopp niñ koy xalaatale pour man koo yokk. xam nga ku ne ci ñun tey day fexe am benn million ne mooy sama capital boobu nag day mébéta balaa diwén ci heure bii mu mat 3 millions ku ne loolooy sa mébét ci ñiy commerce ak jii def yépp. léegi nu muy def day xool fan la koy dugal foo xam ne moo gën a gaaw te am sécurité day am toppatoo it moo xam moom ci boppam moo koy toppal boppam wala day am ñu ko toppal waaye même bu amee ñu ko toppali tiwul da cay toppaat. noonu la koy defee alalam di ko sàmm di ko saytu di xam bu baax fu mu cay dugal di jàngat mbir yi bu ma ko dugalee fii dana ma indil ci bénéfice lii waaye bu ma ko dugalee fee dana ma indil duubalu bénéfice booba capital bii de mën naa indi nangam ci bénéfice waaye capital bële mënta taxawal dara sax di jàngat ba xam fan la koy dugal daal di ko fay dugal di ko saytu nag lan laaj yépp mu def ko ca ragal caa perte lool bu ca pertoon mu naqari ko lool du nangu it ku ko ca nax wala ku koy doxe gannaaw di jël alalam maanaam lam laaj lépp ci sàmm alal ji ginnaaw bam ca defee loola daf ko cay def mébét lan capitalam boobu ëllëg moom mu doxe ci doon borom alal nga xam ne comme ni nit kii alal la boppam laay wax dama ne nag lu ma wax fii rek buñ bëggee wax fu am doole rek noonu lañ koy def nga gis nit ki bu dugalee capital boobu capital bi tàmbalee liggéey day bëgg di renforcer capital bi du gaaw di ko jëlaat de waaye da koy renforcer ci alali boppam 1 million la woon jékki-jékki ne amaat fee aw 1 million da nga gis mu ñëw renforcer capital bi léegi kon 2 millions yi liggéey nga gis mu amaat fee weneen 1 million renforcer waat muy 3 millions yi liggéey parce que dafa bëgg doon milliardaire loolu capital bi liggéey it
du gaaw di ko jëlaat di lekk waaye day xool ya nga xam ne ay soxla la moom yu mënta ñàkk a faj mu gaaw faj ko ca waaye lépp lu mu mën a takk biiram da ngay gis day takk biiram ngir fop loolu capital bi indiwaat defaat ci renforcer ko capital bi loolaay waral bu demee juróomi at nga gis la fam tàmbalee woon 1 million nga gis léegi ñu naan ko mu naan kat maa ngi am 10 millions jëm 15 millions jëm kaw bu dee ne mbir maa ngay baax loolaay waral nga dem ba mu jàgg ni ñu jékki-jékki ni la nit kii kat léegi am millionnaire la mooy ay millions yu bari la yor te fekk tuuti la tàmbalee woon mbaa sax ñu dem ba ne la am milliardaire la nga laajtee ay alalam nu mu demee ndax kii day yëngu ci menn biir kese ñu ne la déedéet kii day léegi fi mu nii ay branche yu bari lay yëngutu mi ngi ci transport bi mi ngi ci mbay mi ngi ci commerce ba ma nga ci jëndam suuf maag jaay ma nga ca immobilier ba mooy di louer ay kër ak yu mel noona ma nga ca nangam ja ma nga ca nangam ja ma nga ca nangam ji xam ne day dem ba xaalisam ay branche yu bari la koy dugal ngir lan bénéfice am gën a bari nga xam ne day dem sax bañ naan moom da léegi ubbi na société moom société sàngam société boobu benn mu doon luy liggéey ci benn mbir kese mbaa muy liggéey ci ay domaines yu baree bari day dem sax ba xaalisam léeg-léeg da koy jël sax di ko yóbbu bitim réew di fa liggéey foofa lépp loo xam ne daal bu ko defee rek dana ko indil benn xaalis bu gën a bari daf koy def léegi xaalis waqf buñ bëggee mu àgg fa mu war a àgg alali waqf dañ koy def comme noonu maanaam buñ ne waqf rek ñëpp daal di dem ne ab immeuble booy louer feefa loolu mooy waqf mbaa ñu xel yi daal di dem ne waqf daal ak kër la gooy tabax rek daal ne acu dëkk leen ci mu jeex loolooy waqf déedéet fii ñi nga xalaate noonu waqf du àgg fi mu war a àgg ba mën a yore mbiri l'islam bi ni mu ko mën a yore waaye heure buñ ci indi xalaat yi nu ne waqf dañ koy def comme ñun suñ alali bopp rek fi ñuy jaar ak moom kon loolooy waral nag alali waqf dem ba mën a yore l'islam bi nga xam ne heure buñ ubbee keesu waqf mooy nitay jékki-jékki décidé ne ci alalam man de dana génnee nangam def ko waqf fi sabilillah loolu keesu waqf la benn moom dong mu man ko wala mu fexe ba am mbooloo jël xalaat bi ñoom ñëpp ñu ànd décidé ne ñun dañoo bëgg a ubbi keesu waqf fi sabilillah kees googa lu ciy dugg rek waqf la maanaam yow loo jël def ca rek xamal ne waqf fi sabilillah la yaakaaroo ci bénéfice booy am fii ci àdduna waaye tuyaaba nga ca yaakaar léegi buñ jëlee alal jooju noonu dañ koy daal di def comme ñun alal ji ñu moom niñ koy def bu doon ne ab société lañ def ngir wut liggéey ngir bëgg am alal ñu dajale suñuy alal ba mu doon ak kees fan lañ koy def xam nga dañuy daal di gis ku ne dañ koy jàngat ku ne ne fii mu ëpp bénéfice buñ ko defee fii mooy fii lii daa am dansé kii defil nii ku ci ne doomeen ba nga xam da ngay wan ne foofa lañ ko war a def ndax na nga koy xamee ak bénéfice yañ cay yaakaar léegi ndax buñ ko ca defee dañuy def tuuti rek bénéfice daal di génn ñu ne accu nañ séddoowaat kees gi lekk déedéet waaye dañuy xool lan la ñuy séddale ñi ci bokkoon li ci des ñu gënaat koo defaat ci kees gi pour kees gi am doole pour bu ëllëgee kees gi mën a gën a am doole doon kees gu mag waqf yi noonu rek lañ koy dundale buñ ko defee noonu rek léegi waqf daal di am doole ci saasi kon ci loolu heure buñ bëggee waqf am doole dañuy tàmbali nag di xalaat fexe ba nit ñi yor xalaat yi ubbi keesu waqf kooku nit ki ci boppam mën na koo ubbil boppam nga xam ne mbirum kenn du ci boole kenn moom ci boppam mooy xool alalam ne man kat dama bëgg a ubbi sama waqfu bopp maay xool yi na ma bëgg mu toll ko bu dee ko yàlla yaatal alalam mën naa jékki-jékki jël alal ju bari def ca bu dee ne koo xam ne it alalam bariwul it mu jël ca lam ca man rek def ca masala nit ki jël na 2 millions ne lii daal dama koo def waqfu fi sabilillah kee jël na moom 200,000 muy ñeen fukki junni ne lii waqfu fi sabilillah kee jël na 2 junneem ni waqfu la fi sabilillah léegi comme ko bëgg ko kenn moom moo ko bëgg a def fi sabilillah na toog xool moom lii bu doon ne mooy capitalam ci lan la koy def bu ko neexee sax mu jël ko boole ko alalam ji muy liggéey
moom ci domaine bi muy liggéeyee mu boole ko ca waaye na xam lii nii bu ëllëgee bénéfice ba cay génne nu muy toll masalan bu ko jëloon boole ko ci am commerce am na xam ne kat kon ñaari capital la boole léegi capitalu boppam moom mooy alal ji moom ak capitalu waqfu bii léegi waqfu bii comme que moom moo ko génnee def ko fi sabilillah léegi moom duutu doon alalam duutu doon it lu ñuy doon war na ko bind it leeral ko ba am njabootam bis bu fi jóge woon duñ jàpp ne ci alalam la bokk dañuy xam ne alali waqfu la léegi nag moom bu ko neexee mën na ko booleeg alalam sax ngir liggéey ci waaye la cay génn ci bénéfice na ko compter ba xam ko xam ne kon lim amati léegi 15% yi ci bénéfice waqf bee ko moom wala 10% yi la wala loola moom bu mënee calcul dana ko xam mbaa mu ber ko daal di koy wutal ab liggéey bu bees moom alali waqf boobu ubbil ko ca bitik ubbil ko ca magasin ubbil ko ca def ko ci njaayum suuf def ko ci am mbay def ko ci ay poulailler def ko ca leneen lu mën di doon rek nga mel ne ak capital buy liggéey daal di ko saytu nag bala ko kenn yàq mbaa mu lekk ko parce que réew mi naqari naa liggéey loo jox nit rek ba muytul boo amul ak saytu gu mat ba muytul mën nga ca am loola naqari te comme que nag alal la joo bëgg mu des fi ba faw di jariñ l'islam da nga koy sàmm comme ni ngay sàmmee sa alal lu mu laaj ci saytu ko da nga koy def bu ko defee nag moom ci boppam mooy xam lii waqfu bii mu taxawal ci fan la ko jëmee ci mbirum l'islam buntu yi l'islam soxla ku ko amal du luy jeex ndax bari lépp lu aju ci lu yàlla bëgg mu am rek mënees na ko caa def masalan loolu dama ciy joxe rek ay misaal dong nag daara njàngum alquran mi tey lan moo gën a aaje woo njàngum alquran mi xool leen ñi ci jàng situation yi ñuy dund ñay jàngale yi noonu njàngum alquran mi ak a aaje woo ku ca jàpp ndax mu mën a avancer ba nit ña di jàng alquran te condition yi gën a baax ka cay jàngale di am fay ga gën a baax moom may jàng di dëkk fa gën a baax di lekk la gën a baax di sol la gën a baax di jàngee fa gën a baax kon loolu laaj ne lool ku def waqf jëmale ko foofu boo ko defoon nag jàppal ne ñay jàng ci alquran joojee yow nga defal leen waqfu bu jëm ca dooleel njàng moomee yaag ñoom yi bokk tuyaaba ja luñ ci jëli rek yow da ngay am lu ni toll ndax yaa tax ñu mën a jàng nekk ci condition yu baax njàngum xam-xamul islam lan moo gën a aajo woo njàng moomu ñu defal koy waqfu yoo xam ne day tax njàng mi am doole ba ëllëg ay nit man ci soqi ko doon ay boroomi xam-xam yu am doole boroomi xam-xam yooyu lan moo gën a aajo woo ay waqfu yoo xam ne da leen di topp pour ñu mën a orienté njàngum l'islam mi mu mën a jëm fa mu war a jëm ba àgg fa mu war a àgg ba bu ëllëgee borom xam-xam yi gën a bari tey ñaata borom xam-xam yi l'islam a nekk ci réew mi wala feneen waaye amuñu moyen yuñ mën a jàngalee wala yuñ mën a sose ay béréb yu ñuy jàngalee pour ëllëg njàngum l'islam mën a am doole lool ci réew mi waaye dañ leen di bàyyee seen bopp seeni pexe bopp ñuy kërti bu ko defee mbiru l'islam ci boppam di néew doole kon mbirum l'islam bu kenn jàpp ne mbirum diw la diw waaye yow sa mbiru kër nga res déedéet islam lu ñu bokk la yàlla dénkuñu ko pour ñoo ko war a ànd sàmm ko aar ko yëkkati ko mu dem ci kaw loolu nag pour buñ ko comprendre mooy dañuy xam ne ku ci ne loo ci jëf yow la ko yàllay fay kon ka toog di jàngaleem boobee muy jàngale yàlla moom la koy fay yow boo bëggee ci tuyaaba ja da ngay ñëw bokk ci mën nga caa bokke ci ñëw ci jàngale waaye mën nga caa bokke ci ñëw ci def ci sa alal ci jàpp ca wala ab sab coona wala yaa xam noo cay bokke waaye nit mbir mi moom doone rek mbirum l'islam la daa cay génn jàpp ne da nga am ci tuyaaba ji parce que kon noo ci bokke foo jaar da nga ciy bokk si noo ciy bokke nag moo xam ci sa xam-xam wala ci sa man-man wala ci sa temps ci sa doole wala ci leen da ngay ñëw bokk bi ci gën a yomb nag mooy bokke ci waqf fas yéene koo dooleel yow ci sa alal mooy taxawal ab waqf boo xam ne dooleel l'islam ko tax a jóg
ba tey bokk na ci yi nga xam ne ma aajo woon na lool ñu jëm ci wàllu waqf mooy wàllu santé wàllu wér-gi-yaram. yéen a ngi gis ay nit ñi nga xam ne dañoo feebaru jalis mbaa cancer mbaa diabète mbaa tension mbaa ay feebar yu baree bari tey li ñuy daj ci wàllu financement ni mu amee doole. waa léegi kum dal feebar yooyu kum dal te fekk da nga néew doole nga xam ne da nga dem ba moytu loo jënd loo yóbbu taxi bu la yóbbu sax doo ko am askuma nag ordonnance askuma ya ngay rajo yaag analyse yaag ñum seen yooya te kooku noonu boo demee moom moo doonoon ka yore woon famille war leen a dundal te moom mu ngi nii tëdd yore njaboot bu sew boo demee dépense sax amu ko ba pare nag yii yëpp tege ci kawam day dem ba mujj duutu mën a faju jafe-jafe yooyu di am lan moo tee population bi jëm ci wàllu defal loolu ay awqaaf moo xam benn personne moo def waqfu ne daa jëm ci domaine sàngam ci wàll yi wala am mbooloo ñooy jël ab waqfu boo xam ne dañ koy taxawal mu jëm ci wàllu santé googu. hôpitaux yi boo ci dem dañ fa fekk ay cas social yu doy waar yoo xam ne ñooña amuñu lu ñu faye pour génn ñu téye leen nga fekk fa koo xam ne amul lu mu faye sax pour dugg ci ab saal ñu wàcc ko noonu ci bitti rek ak feebaram. gis fa ña nga xam ne ndeysaan amuñu lu ñu jëndee garab amuñu lu ñu defee analyse ña ngay dund gu metti lan moo tee ñu taxawal ay awqaaf yoo xam ne pour régler problème yooyu yëpp moo ko tax a jóg. moo ne ay nit di buñ dajaloo woon yëkkati kees yu mel noonu ku ne jël la nga am def ca ñu def ko waqfu fi sabilillah boo xam ne day liggéey bu yàggee problème yooyu day régler. waaye nag bépp waqfu bu ñuy taxawal bu ne nañ moytu jël système waqfu ba pare baarewaat ko. loolu mooy lan waqfu buñ jëlee système boobu nañ ko def comme alal juy gën di màgg nañ gëm ne tey waqfu bi ni mu toll tey bu déwénee ci heure bi war naa fekk lu réeréy da ci dolli ko masalan ñi ngi ci 1 million tey bu déwénee ci heure bi na fekk mu mat 2 millions 3 millions kon ñetti at ci kanam ñeent juróom war naa fekk mu fulu ñaari yoon ba ñetti yoon buñ demee ba fukki at dañ kat heure bi mi ngi fekkoon ci 3 millions fukki at kon nan la war a toll kon xanaa war naa fekk mu man ñaar fukki millions waaye duñ ne dañuy jël alal ji rek ngi mu toll nii rek bu déwénee noonu lay tollaat bu ginnaaw déwénee noonu lay tollaat bu ginnaaw loolu sax boo muy tul kon dana di wàccaat ba far wax fa ba jóge fa kon nañ ko def système commerce li nga xam ne moom la ñuy jagleel waqf bi buñ ko daal di jël rek daal di koy tabaxe dara daal ne xalaas foofu la yem loolu baax na waaye defoon kees goo xam ne moom day liggéey muy màgg di liggéey di màgg muy gën a dajalewaat ay nit ñu ci gën a participer di ci gën a def ba kees googu dem ba am yenn bénéfice yu am doole yi ñuy jël ci bénéfice boobu nag à part di ko jagleel li tax ñu def waqf bi bàyyi kees gi muy gën di liggéey loolu danañ dem ba loolu ñuy dagg ci kees gi ci ay bénéfice di ko defal waqf ba nga di ko defal la tax mu jóg loola rek dana mën a doy sëkk te teewul kees gi day gën a am doole di gën a yaatal ab liggéeyam di gën a yaatal ay liggéeyam kon loolu mooy système bi baax ci waqfu nga xam ne mooy tax mu mën a dund lool kon képp kuy xalaat ne dangaa war a taxawal keesu waqfu bu njëkk xalaat ne man kat juróomi junni yi laa am léegi nu may def ba rek mu doon waqfu boo xam ne daal dañ koy jariñoo directement lekk ko mu jeex wala dara déedéet waaye nu muy def ba yëngal ko maanaam ba ëllëg mu doon fukki junni waaw kay nu ñuy def ba ëllëg mu doon ñaar fukki junni bu matee ñaar fukki junni nu ñuy def ba mu doon 200 000 bu matee loolu nu ñuy def ba mu doon 1 million bu matee loolu nu ñuy def ba mu doon 2 millions léegi ci loola la ñuy door a tàmbalee nag di xalaat léegi nag kon war naa joxe njariñ te fa mu jëm léegi fa mu jëm nu ñuy def ba di ko ci jox par weer masalan 50 000 kon léegi ngay yokk fee li nga koy jox tàmbali na léegi àgg na 4 millions léegi nu ñuy def ba kon ba fa mu jëm ñu ko ci jox par weer 100 000 léegi àgg na ba 6 millions léegi nu ñuy def kon ba fa mu jëm ñu ko ci jox par 150 000 léegi àgg na ba 10 millions nu ñuy def moom ba ñu di ko ci jox par weer juróom fukki junni waaw kay bu ko dee lii day jariñu te waqf ba baa ngi am doole
bu yàggee moom dana ëpp sax bii kese ñu ne léegi kon léegi benn daara la doon jox daara jooju rek mi ngi koy jox weer 500.000 te léegi mën na cee teg beneen daara bu yàggee dana dem bañ ne léegi mën na cee teg ñetti daara yoo xam ne bu ci ne moo lay jox par 500.000 bu yàggee danañ ci teg beneen daara juróom benn juróom-ñaar parce que moom mi ngi gën a yokk te kem lu mu gën a yokk rek di gën a mën a joxe loolu mooy système bi dëgg kon waqf bu yooyu ku ci ne na jëmaat ci dundal ko nag niñ koy dundale nag mooy fexe ba nit ñi xam ko benn ñaareel ba ñi am ay xalaat ci teg ay awqaaf ay kees ci waqf nañ ci jëm na fekk ñoom it yàlla dong lañuy moo leen tax a jóg ndax nit ñi di lekk seen alal yi taxu leen a jóg ndax alal yàlla la te ku ko lekk nag na la leer ne moom kooku day moom sawara ngay lekk ndax alal yàlla la waqfu kenn moomu ko kiñ koy jox di ko dénk même bu dee ne moom moo ko génnee kooku nazir la ci nazir mooy ki ñuy jox waqf bi pour mu yor ko dërëm bu mu ci lekk digganteem ak boromam la kon kuy taxawal kees na nga xam ne nag sa àjjanaa ngi nii waaye sa sawaraa ngi nii boo ci jubalee mu doon lu lay yëkkati ci say àjjana waaye boo ci dëngalee dara naan da nga ci jéem a lekk dara loolu mooy doon sabab ba lay dugal sawara kon nag ku bëgguta dugg sawara moom yooyu bul ci jéem a dugg bu fekkee ne yow wóoluwoo sa bopp kon ku wóor moo ko war a yor bu doonee loo xam ne mbirum mbooloo la buñ ko jox kenn wala ñaar waaye nañ ko jox ñu bari ñoo xam ne ñoo koy saytu kii mooy saytu lii kee mooy saytu lee te ñooñu nañ leen di topp te ni mu gën a leere ba alal ji dara du ci dugg fu mu wërta dugg bu dul loolu rek ñoom ñi ko séqoon ñëpp dañuy am problème ci seen kanam borom kon foofu la ñuy yemale waxtaan wi tey incha allah di sant yàlla bu baax a baax ci tawfiq gii di leen sant yéen ci ubbil gii ngeen ñu ubbil groupe bi bañ man cee def waxtaan subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk